jërë ngeen jëf. Amadou Ba bàjjo bi saf na sàpp ci yéene kay tey ubbi l'Observateur mi ngi ñuy wax ne bésub tey bii bés la bu nar a am solo ci diggante président Macky Sall ak Amadou Ba. tey la ñuy lijjanti ñaaxo réeroo gi am ci seen biir mu féete boor mbaa ñu doxe fii réeroo ba faw. l'Observateur mi ngi ñuy xamal ne Macky Sall la mu yaakaaroon ak li am du benn, ndax dafa jàppoon ne bu noppee jàpp njàmburam faste ay yoxam toog noppi di seetaan Amadou Ba tëye financement am denc kopparam bañ ko jàppale ci campagne bi. bu defee loolee Amadou Ba du dem dafay sonn, waaye meeting bi mu def ko rek ca Mbàkke moom Amadou Ba ak mobilisation bu rëy ba ñu fa gis ak na mu ko réussir moo tax Macky Sall xam ne toog tëye boppam ci Amadou Ba du wàññi Amadou Ba lu bari. donte l'Observateur tegal nañu ci ne loolee sax taxul Macky Sall teggi tànkam, ndax keroog altine ci guddi gisee na ak ñenn ci partisans ak ñenn ci alignéem am ci ñoo xam ne da leen a woo téléphone. ñoom ñëpp yéenekaay bi nee nañu ba mu gisee ak ñoom baa mu déggante ak ñoom la mu leen wax moo di Amadou Ba nekkatul sama candidat, képp kuy jàppale ci yéen baa muy wooteel kenn na wooteel Mahammed Boun Abdallah Dionne. waxam joojee l'Observateur nee nañu tax nañu gis ci biir APR ay responsable yu toog tëye seen bopp di seetaan Amadou Ba. feeñ na sax ci meeting bi Amadou Ba doon def démb ci Tivaouane, ndax mobilisation ba yaraaxoon na yaraax goo xam ne boo doon sànni mbàttu muy toj. Macky Sall ak li mu sant gaayam yi l'Observateur nee nañu am na ñaar yu cee ñuul, benn moo di ci biir allié yi mu di ci waa Benno Bokk Yaakaar. bari na ci ñu ko wax ne li nga wax duñ ko def, ñoo lànk kandaare ndax ba ñuy tànn Amadou Ba di ko def suñu candidat ñun ñëpp ci àndoon te waa ji ba wanaguñu lu war a tax ñu war koo bàyyi. ñaareel ba l'Observateur nee nañu mooy am na ay médiateurs yoo xam ne yii famille omarienne bi moo leen yónni, ya ca des waa Touba leen yónni ci Macky Sall ngir mu fexe ba lijjanti réeru gi am diggam ak Amadou Ba. Le témoin nañu seen diggante ñoom ñaar tey jii ci lay leer mbaa mu doxe fi lëndëm ba faw. ndajam sànni tàcc rencontre dernière chance entre président Macky Sall ak Amadou Ba tey la. mi ngi ñuy wax it ne li ñuy dégg démb ba tey mu di Macky Sall moo wolu Amadou Ba ci Ndakaaru en urgence loolee amul. Amadou Ba ci boppam le témoin nee nañu moo sàkku gise ak président Macky Sall ngir sàkku ci moom mu jàppale ko. le mandat nañu tey jii ci la ñuy xoolante ci biiri gët waxante dëgg ñoom ñaar. Vox Populi nañu diggante ba ma ngay xeeñ neex, dafa mel ne li tengoon mi ngi bëgg a yolom, li dëgëroon mi ngi bëgg a nooy. point actu di laaj ndax ñoom ñaar mu di Macky Sall ak Amadou Ba li ñu sumboon ngir présidentielle 2024 yi est-ce que danañu ci dem ba jeex. moom Amadou Ba bés bi le jour mi ngi ñuy wax ne bu doonul góor gu dëgër dëgg du yomb ci moom, ndax ci campagne de déstabilisation lay dund te ñenn teguñu ko ñu du ay mbokkam. gaayam yi mu bokkal parti bi di APR ñu bari ci ñoom dañoo toog faste seeni loxo di ko seetaan. démb it ci digg campagne bi ca la suspendre lépp ba ko fa ñëw Ndakaaru ndax nee nañu président Macky Sall moo ko fi convoqué en urgence. Louga ak Ndar ga mu waroon a dem sax yéenekaay bi nee nañu tey jii la fay mujj dem. fa mu demoon démb moom Amadou Ba mu di ca Tivaouane Source A nee nañu réccuwul benn yoon li mu fa doon demee, ndax doonte ba mu tàmbale ab campagne am ba léegi gis nañu ne ñu bari ci régime bi dañu koy xeex ak di ko ñàkkal fayda. meeting bi mu def démb ca Tivaouane ak ni mu ko réussir faj na mbooleem lu ko naqari woon. fukki maire ak juróom-ñett yee ca département bu Tivaouane Source A nee nañu ñoom ñëpp booloo doon benn ab dànk taxaw ci ginnaaw Amadou Ba ngir jàppale ko. Diop Sy président association des 18 maires du département de Tivaouane ay kàddum ci biir journal bi mu fay wax ne kenn ci ñun amatul droit noppi, ndax ko war a waxte waxu lu fi xew na nga xam ne lu jiin njaaga yaay njaag. Diop Sy ne maa ngi sàkku ci ñun ñëpp ñu soutenir candidature bu Amadou Ba ndax mooy ki Macky Sall tànn. Sonkoy Jomaay Jomaayey Sonko gàngoor googee Source A mi ngi ñu wax ne tojati nañu dëkk bi démb ci seen karawaan bi ci Rufisque fa la ñu ne woon, waaye li leen toppoon ci mbooloo kenn xamul nu mu toll. mujj gi wata munta dem munta dikk. ñu dikk ci Libération bi xëy dikk ak ñun ci mbiri Ousmane Sonko mi ngi ñuy xibaar ne moom Ousmane Sonko léegi bokkaan na définitivement ci liste électorale yi, ndax agence judiciaire de l'État di Yoro Moussa Diallo dellu na gannaaw ci pourvoi en cassation gi mu naroon. loolee tax Ousmane Sonko roofaat nañu ko ci liste électorale yi ñu ko roppee woon. li jaaxal Direct News ci mbir mi ba tax mu xëy di ko laaj ci xëtamu njëkk mooy Ousmane Sonko mi ñu joxaat ak éligibilité mu roofaat ko ci liste électorale yi ñu ko roppee woon lan la ci Macky Sall di gagné.